ahkaamu nuuni saakinati wa tanwin buntu bu njëkk bi dafay jàngale attey nuunu saakina wa tanwin ak tanwin. nuunu saakina suñ ko waxee mooy nuun joo xam ne dañ koo maas néeg, dañ koo maas sukkoon. nuun ju ñu maas sukkoon nag boo koy bind dana feeñ, boo koy wax dana feeñ. maanaam danga ko bind, danga ko wax dégg ko. nuun ju ñu maas sukkoon ba tey booy continuer ci wax ji dana ñëw, booy taxaw tamit dana ñëw. soo ci waree taxaw danga ko wax, soo waree continuer ci njàng mi tamit danga ko wax. ba tey nuun saakina jooju mu wax dana ñëw ci fi'lu, dana ñëw ci ismu, dana ñëw ci xarf. ba tey tamit dana ñëw ci digg baat, dana ñëw ci mujjantalu baat. mooy nuun joo xam dañ ko maas néeg, mooy an. nuun saakina jooju nag ci alxuraan dafa am ay àtte yu ci aju. ba tey tamit mook tanwin. tanwin mooy lan? tanwin mooy ñaari mask, moo xam ñaari maska fatxa la te moom la ñuy wax yet ci kaw, moo xam ñaari maska kasara la te moom la ñuy wax yet ci suuf, moo xam ñaari maska lonk la te moom la ñuy wax ñaari maska domma. ñaari maska yooyu mooy tanwin. tanwin jooju nag dafa am ak nuunu saakina gu ca nekk, waaye nuun saakina googu nag boo koy bind doo ko gis, waaye boo ko waxee danga ko dégg. ci misaal nga ni man foo ko waxee te muy tanwin am na ànd goo cay dégg. min am na ànd goo ciy dégg. lin wala fun am na ànd goo cay dégg. ànd jooja nag ngay dégg ca tanwin googu am na àtte bu ca war, moo xam ne fatxa la wala kasra la wala domm la, wala fatxataani la wala kasrataani wala dommataani. ànd googu am na àtte bu ca war, moo nuun saakina bee ñooyam àtte. moom nag ci ismu rek lay dugg te ci jeexantalu ismu rek lay nekk, te booy bind doo ko gisaale, waaye nag booy wax danga ko dégg. loolu mooy wutale diggante nuun saakina ak tanwin. kon mën ngaa jàpp ne dafa mel ne nuun saakina moo ñëw fii moo ñëwaat fee, ndax nuun gi nekk ci ginnaaw gi ngay dégg noonu te doo ko bindaale, nuun googu moo ko tax di wax ci tanwin ji. yooyu nag dafa am ñeenti àtte yu ca war, moom lay wax ci bayt yi. mu ne li nuuni ñeel na nuun in taskun bu dee dañ kaa sukkoon. nee na nuun bu fekkee dañ kaa sukkoon, wala tanwin ak tanwin ba tey ñoom ñaar ñoo bokk yi muy bëgg a wax. luñ bokk? arba'u ahkaamin, am na ñeenti àtte. fa xud na nga jàpp tab yii nii sama leeral. tënk na ci bayit woowu, nee na nuun saakina ak tanwin am na ñeenti àtte. kon ñeenti àtte yi nañ ko jàpp bu baax a baax te wattu ko niñ koy leerale, ndax lu am solo la ci tajwid. fal awalu àtte ba ca njëkk al izhaaru mooy izhaar, mooy feeñal ci wolof. qabla ahrufi su jiitoo ay araf yooyu lil xalqi mooy su jiitoo xarafi xalq sittin ya di juróom benn rutibat toftaleef na leen fal taarifi na nga xam. nee na àtte ba ci njëkk ci ñeenti àtte yooyu nga xam ne nuun saakin ak tanwin am nañ ko, àtte ba ci njëkk mooy izhaar. izhaar mooy lan? izhaar mooy nga feeñal nuun gi ba mu leer naññi, nga tudd an. bu dee tamit tanwin bi la nga leeral ko muy an. bu dee ci kasra bi la nga ni in. bu dee ci damm bi la nga ni un. waaye nuun jooju ngay dégg ci nuun saakina jooju ngay dégg danga ko war a leeral ba mu leer naññi. doo ci nëbb dara, doo ci soppi dara, ni nga ko gisee rek noonu nga koy jànge. loolu nag kañ nga ko sañ a def mooy su fekkee ni nuun saakina jooju dafa ñëw juróom benn xaraf yii mu lay bëgg a wax topp ci ginnaawam. dina andi misaal mi. juróom benn xaraf yooyu nag loolu la ñuy tudde xuruful xalqi, mooy araf yi nga xam ni ci ak boli la ñuy génne ak put. dafa am juróom benn xaraf yoo xam ni ci ak boli la ñuy génne. juróom benn xaraf yooyu nag dañ leen a tudde xuruful xalqi, mooy arafi boli. juróom benn lañ, dañ leen a toftale. niñ toftaloo ci génn noonu lañ leen toftalee. bi jiitu lay njëkk a lim ba bi ci mujj. ba ca njëkk mooy hamza. hamza mooy li ñuy wax, mooy loolu nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw alif ki te muy nuroog ak ayin gu ndaw, loolu la ñuy wax hamz. loolu nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw alif, wala ñu koy teg ci kaw waaw, wala ñu teg ci kaw yaa te muy nuroog ak ayin gu tuutee tuuti, loolu la ñuy wax hamz. fa haun ak ha, summa aynun topp ayn mooy ñetteel bi. xaaun ak xaa,
muhmalataani aynun ak xaagoogu mu mujjalim mooy ñetteel bi ak ñeenteel bi kenn du leen tomb muhmala bu ñu waxee xaraf bi dañ koo muhmal mooy xaraf buñ tombul summa topp xaynun buñ ko tombee xooun ak xaa maam ayn buñ ko tombee muy xayn xaa suñ ko tombee muy xoo noonu la juróom-benn araf yooyu ñoom dañuy wax xuruful xalq lan moo tax ñu tudde leen xuruful xalq mooy ci pud la ñuy génne ci pud gi la ñuy génne am na nag nuñ leen di xaaje ci pud gi maanaam am na ñaar yoo xam ne ñoom ñooy génne fa mujj ci boli gi am na ñaar yoo xam ne ñooy génne ci digg bi am na ñaar yoo xam ne ñooy génne fi njëkk ci boli gi fa mujj nag suñ ko waxee mooy fa jëm suuf jëm ca dënn ba foofu la ñuy wax aqsal xalqi foofu ñaari xaraf yi njëkk li moo fay génne mooy hamz ak ha danga naan ni waaw danga naan wala nga ni ñoom fa mujj ci boli gi la ñuy génne ñoom la ñuy wax aqsal xalqi fi gën a sori boo ñëwee ci kaw tuuti mu jëm ci gémmiñ ci digg bi foofu ayn moo fay génne ak xaa danga naan ni ñoom ci wasatul xalq la ñu génne ñaar yi mujj nag yi gën a jege gémmiñ gi nag te mooy ñaar yi mujj wax te mooy xayn ak xoo danga naan ni kon noonu mu ko teftalee noonu la toftaloo hamz moo gën a féete suuf xaa moo gën a féete kaw hamz ak ha aqsal xalq ayn ak xaa ñoom wasatul xalq la ñu génne ci digg bi waaye xayn ak xoo ñoom adnal xalq fi gën a jege ci gémmiñ gi ñoom foofu la ñuy génne nee na nag juróom-benn xaraf yooyu buñ demee sax incha allah ci maxaarijul xuruf ca ibnul jazari ba dina gën a leer foofu maxaarij yeeg yooyu léegi nee na juróom-benn xaraf yooyu nag su leen nuun saakina nuun goo xam dañ ko maas néeg jiitoo wala tanwin jiitu leen dañ leen di leeral ba mu leer naññ dañ koy izhaar dinaa andi misaali mu leer incha allah misaal yaa ngi noonu misaali nuuni saakina ak misaali tanwin nuunu saakina nag ak xaraf bi mooy xarafu xalq bi mën nañoo bokk nekk ci benn baat nuun saakina mën naa nekk ci baat bee xarfu xalq bi nekk ci baat bee leen lu nekk ënd na ci misaal moo tax mu ne nuun saakina fii kalima ak nuun saakina fii kalimatayni tanwin nag moom ci ñaari baat rek lay mën a ñëw baat bu njëkk bi day jeexe tanwin bi ci topp tàmbali xarfu xalq bi su ko defee nag da nga koy izhaar foofu àtte ba fa nekk moo di izhaar yomb naa jàpp misaal bu njëkk mooy lu mel ne yan aw na nuun saakina mi ngi noonu hamza topp ci te mooy aboobu kon boo koy jàng da nga koy leeral da ngay wax yan aw na loolu mooy ci benn baat su fekkee dafa ñëw ci ñaari baat nag mooy lu mel ne man amana da nga koy leeral man amana boo demee ci mbindin wi sax da ngay gis nuun boo xam dañ ko war a izhaar da nga koy maas ba mu leer naññ ci mbindinu alxuraan bu demee ci rasmu incha allah dana leer lu mel ne ha bi misaalam ci benn baat bi mooy lu mel ne min ha ànd jooju day leer ndax ha moo ci topp man haajara ba tey mook boobu ñoo bokk bii daa nekk ci kalim bii nekk ci kalimatayni man haajara mooy su fekkee ni ci kalimatayni la ànd gi dafa nekk ci baat bee ha gi nekk ci baat bee misaalu ko ayin gi mooy lu mel ne an'amta ci benn baat bu dee ñaari baat mooy lu mel ne min ilm misaalu ko xaa gi mooy lu mel ne yan xituuna danga koy leeral nuun saakina gi ba mu leer nga wax yan xituuna su fekkee lu mel ne ñaari baat nga moom lu mel ne man xaadda allaha wa rasulah man xaadda mooy lu mel ne xaa gi ci ñaari baat su fekkee ne nuun saakina gi ak xarf bi dañoo nekk ci benn baat lu misaalu xayin gi mooy lu mel ne fa sa yungiduun ànd ji day leer bu dee ñaari baat yi mooy lu mel ne min xil ànd gi da nga koy tudd ba mu leer bu dee misaalu xoo gi mooy lu mel ne wal mun xoniqatu su dee ñaari baat yi mooy lu mel ne wali man xoofa misaalu tanwin bi ci izhar mooy tanwin bi dafa ñëw xarfu xalq topp ci ba muy juróom-benn misaalu alif gi mooy lu mel ne jannatin alfaafa tin day leer nañ jurufin
xeer an ji day leer mooy nuun saakina googu ngay dégg ci tanwin bi danga koy leeral. xaqiiqun alayya xaqiiqun alayya misaalu ko xaagi mooy lu mel ne alimun xakimun. boo gisee ci mbindinu alxuraan bi sax da ngay gis ñaari masque yoo xam ne tanwin boo xam ne dañ ko war a izhar dañ koy tegale. su fekkee ni ñaari fatxa la wala ñaari kasra da nga koy tegale mu tolloo. su fekkee ni ñaari damm la benn bi day féete suuf bi ci kaw féete bi ci des féete kaw noonu lay demee comme noonu ma ko defee noonu alimun xakimun. misaalu xoyin gi mooy lu mel ne xaliman xafura. kon foofu amul dara loo fay kii da ngay wax izhar bi tanwin gi da nga koy wax ba mu leer. yawma idin xaashia mooy misaalu xoo gi. kon loolu mooy misaali jannatin alfaafa jurufin haar xaqiiqun alay alimun xakim xaliman gafuura yawma idin xaashia. kon loolu mooy misaali ci izhar. kon dañuy yam ci atte bu njëkk bi te mooy izhar. kon jàppal ni nuun saakina ak tanwin ñoom ñaar ñëpp suñu jubee juróom-benn xaraf yi te mooy alif wala te mooy hamza wala ha wala ayn wala xaa wala ghayn wala xoo te ñu leen tudde xuruful xalq dañ atte bi mooy da nga koy izhar. da ngay wax nuun saakina ga ba mu leer. da ngay wax tanwin ji ba mu leer. nuun saakina nag mën naa ñëw ci benn baat moo ko xarf bi mën naa ñëw ci baat bi xarf ñëw ci baat bee. tanwin nag moom ñaari baat rek lay doon. baat bu njëkk bi fi la tanwin bi nekk baat bu mujj bi ci la xarf izhar bi di nekk. kon defe naa mën nañoo yamandi foofu buñ ñëwaatee jëlaat beneen atte ñu topp ko noonu incha allah. waaye nañ jàpp ni daal tey am nañ benn atte te mooy izhar ci juróom benn xaraf yi hamzun haun aynun xaa ghaynun xoo.